asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo féex bi ñu doon nemmeeku ci guddi gi jàppale ni dina wàññeeku ci li ëpp ci réew mi ci guddi tey jii jëm ba ëllëg incha allah ci fajar ànd ak ëllëg tàngoor goo xam ni dina commencé di dugg si nànk-nànk ci réew mi gën a tar nag ci gox yi nga xam ni ñoo féetee ca penku réew mi bu ñu tàmbaleek animation satellite bi suñu xibaar yi dinañu gis ni guddi tey jii incha allah dinañu am ay niir yoo xam ne dinañ jugee ci géej gi nar a dugg si ci biir réew mi muur réew mi yëpp sax nag niir yooyu noonu nag dinañu gën a takku ci boori bët gànnaaru réew mi laal tuuti soowu réew mi mooy diggante ndakaaru jëm ba boori Saint-Louis incha allah ëllëg tamit niir yi dinañu desandi ci réew mi yëpp daanaka waaye tamit comme ci guddi tey ji dinañu gën a takku incha allah ci gox yooyu noonu ma limoon mooy axe Saint-Louis wàcc ba boori ndakaaru prévision yi ñuy xaarandi guddi tey ji day firndeel d'abord tàngoor goo xam ni moom la ñuy gën a nemmeeku ci guddib tey ji jëm ba ëllëg incha allah ci fajar même gox yi nga xam ni dinañ jege géej gi sax dinañu gis ni féex bi dina fa wàññeeku bu baax lu dul ndakaaru mi nar a am ñaari fukki degré ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar incha allah muy température bi gën a néew bu ñuy xaarandi ci guddib tey ji lii des ci réew mi ay température yoo xam ni lu mu néew dinañ toll ci ñaari fukki degré ak ñaar comme ni ñu koy gisee ca Thiès jëm ba ñaari fukki degré ak ñeent ca Ziguinchor waaye tamit ca Saint-Louis digg réew mi ay température yu toll ci ñaari fukki degré ak juróom benn lañuy am ca Louga ca Fatick ak ca Mbour jëm ba boori Sédhiou waaye ñaari fukki degré ak juróom ñaar tamit dinañ ko am ca Diourbel Kaolack ak Kolda penk réew mi nag température yi dinañu xaw a yokk bu baax ak ñaari fukki degré ak juróom ñeent yu ñu xaarandi ca Kaffrine amaat ko incha allah fële ca Kédougou ca Matam Bakel ak Tambacounda axe boobu la ñuy am température yi nga xam ne ñoo nar a gën a kawe ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar incha allah te ñi ngi toll ci fanweer buñ demee ba ëllëg incha allah toujours tàngoor gi dina gën a tar ci boori penk réew mi laal tuuti boori digg réew mi jëm ba bët gànnaar ca Podor ak ay température yoo xam ne lu mu néew dinañu toll ci ñeent fukki degré ci gox yooyu lu ci mel ni Matam ak Bakel jëm ba Kolda tamit dinañ am ku ci nekk ñeent fukki degré waaye ñeent fukki degré ak benn la ñuy fekkaat ca Diourbel fekk ko ca Kaffrine ak i Tambacounda Linguère nar a am température bii gën a kawe incha allah ëllëg ci digg bëccëg nar a toll ci ñeent fukki degré ak ñett booru digg réew mi nag température yi dinañu xaw a yéeg tuuti toll ci fanweeri degré ak ñett ca Mbour fanweeri degré ak juróom ca Thiès waaye fanweeri degré ak juróom ñett ca Louga ak ca Fatick moom la ñu amaat incha allah ca Sédhiou Ndakaaru nar a am toujours température bu xaw a néew tuuti nar a toll ci ñaari fukki degré ak juróom benn muy température bi gën a néew bu ñuy xaarandi ëllëg incha allah ci digg bëccëg te dinañ ko amee ca Ndakaaru mbokk yi ñu leen di fàttali ni féex bi dina wàññeeku bu baax ci guddi tey ji jëm ba ëllëg incha allah ci fajar daanaka tàngoor sax nag dañ nar a nemmeeku ci gox yi nga xam ne ñoo nekk ci penku réew mi laal tuuti boori digg réew mi ànd ak ëllëg incha allah tàngoor goo xam ne dina commencé di dugg si ci réew mi nànk-nànk donte waa penk lay gën a laal jëm ba digg réew mi mais bu ñu demee ba dimanche incha allah dinañu gis ni tàngoor googu dina laal daanaka réew mi yëpp incha allah donc looloo neew seen xibaar météo mbokk yi ñu leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje incha allah lundi di leen ñaanal jàmm wasalaam